abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk jullit yi ñu bokk yàlla ñu ngi xëyati ci sunu téere bi di tanqiix alqawl xasiis bi sharhi lubaabil hadis ñu ngi ci buntu tey tàmbale buntu juróom benneel bi muy ngëneelu njàpp ak buntu juróom ñaareel bi ñoom la ñuy boole ñoom ñaar ak buntu ngëneelu socc yonent bi alayhi salaatu salaam nee na qaala nabi sallallahu alayhi wasallam yonent bi ne man tawadda alayhi salaati képp ku jàppal ngir julli ku jàpp ngir julli fa ahsana wudu mu rafetal njàpp ma su ma qaama ila salaati gannaaw mu jóg jubal ci jullekaay ba di julli fa innahu yaxruju min xatiyaati moom day génn ci moom mooy yàllam yi mu doon def yëpp ka yawma waladatu umu comme bés bi mu juddoo ci yaayam noonu lay génnee moom ci ay ñaawteefam allahu akbar ci njàpp baax na de mbokk yi wa qaala nabi sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man tawadda ali salaati képp ku jàpp ngir julli wa salla mu julli kafara allahu zunubahu ma baynahu wa bayna salaati al uxra yàlla def koy jéggal bàkkaaram yi digganteem ak julli bi ak beneen julli bi allati taliha beneen julli bi ci topp maanaam misaal rek bu doon dafa julli tisbaar jàpp julli tisbaar feeg muy julli tàkkusaan lépp lu mu fi def dañ ko koy jéggal allahu akbar wa qaala nabi sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man naama ala wudu képp ku tëdd ak njàpp maanaam ba muy tëdd guddi ci kaw la mu jàpp ba noppi tëdd fa adrakahul mawtu su ko dee dabee ci fi tilka leele ci guddi googu fa huwa inda allahi shahidun moom dañ koy jàppee fa yàlla ne dafa shahid maanaam dafa martir dafa dee ci yoonu yàlla loolu lañ koy jàppee allahu akbar mbokk yi dañuy jàpp balaa ñuy tëdd njàpp boobu nag dara mënu kaa yàq lu dul joti góor ak jigéen rek waaye dem tuuri ndax ak bàyyi ngelaw yëpp du ko yàq mu ngoog wa qaala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne an naimu tahir nee na ku nelaw te ànd ak njàpp bu set ka saay mu ngi mel ni ku taxaw di woor ndax daraja boobu lay amee wa qaala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne man tawadda ala duhr képp ku njàpp ci kaw njàpp kutiba lahu asra hasanaatin dañ koy bindal fukki yiw waaw fukki yiw lañ koy bindal wa qaala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi alayhi salaatu salaam nee na la salaata liman laa wudu alahu njàpp amul ci koo xam ne amul njàpp julli amul la salaata julli amul maanaam julli bu wér rek la bëgg wax amul liman laa wudu ala koo xam ne amul njàpp ku amul njàpp julleem wérut wala wudu njàpp du am it liman laa yazkur ismallahi alayhi koo xam ne bi muy tàmbalee waxul bismillahi moom it jàppam wérut est-ce que kon bu la ñuy jàpp nañu wax bismillahi wa qaala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na shatrul iman al wudu shatrul iman jàpp genn wàll ngëm la est-ce que waxaat ndax yonent bi ne dafa ne al mu'min laa yanjus julli du sobewu moo tax waxaat sallallahu alayhi wa sallam nee na yonent bi nee na sibghatul wudu nee na cosaanalu njàpp maratan benn yoon rek la woon fa man tawadda marataani képp ku jàpp nag def ñaar kaana lahu dina ko si ñeel kiflay ni ñaari fay kiflay ni ñaari cër minal ajri ci pay ñaari cër ci fay wa man tawadda ku jàpp salaasan ñetti yoon fa huwa wudu anbiyaay loolu mooy njàpp yonent yu njëkk ya min qabli yi ñi ma jiitoon noonu lañ doon jàppee wa qaala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yaqbalullah salaata ahadikum yàlla du nangu julli kenn ci yéen isa ahadasa su fekkee dafa tojle xataa yatawadda ba mu jàpp rek waaw bu jàppee rek tabaarakàlla mun naa def liñ ko sant wa qaala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nee na al wudu nuurun ala nuurin njàpp leer la ci kaw leer njàpp leer la ci kaw leer kon ku bëgg say leer yokku del jàpp albaabu saabii juróom-ñaareelu buntu bi ci téere bi fii fadilati siwaak day wax ci ngëneelu socc qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na rak'atayni bi siwaak ñaari rakk yoo julli bi siwaak fekk nga socc xayru min sabiina rak'atan moo gën juróom-ñaar fukki rakk yoo julli bi xayri siwaak te fekk socc woo est-ce que wa qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nee na tasawuku soccu leen fa inna siwaaka mataharatun lil fami nee na socc dafay setal gémmiñ te mardaatun li rabbi day da nga si amee ngërëmu yàlla sunu borom yàlla da la ciy gërëm wa qaala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sittatu mina sunanil mursalin
juróom benn ngi nii ci sunna yonent yi njëkk yi la bokkoon alxayaau wal xilma mooy am kersa ak lewet wal xijaamatu ak gajju mooy ventuusu wa siwaaku ak socc wa taaturu ak def parfum wa kasratul azwaaji ak bëri ay soxna am na ñoo xamante ne di bu mujj ba mënuñu ko bëri ay soxna tabarakallah wa qaala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne salaasatu waajiba ñett yi yu war la ala kulli musi ci kaw bépp jullit mooy alxustu yowmul juma sangu bu sa aljuma wa siwaak ak socc bu sa aljuma wa mastu tib ak laal lu neex maanaam parfum doo ko dem juma wa qaala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nee na tayibu afaakum setal leen seen gémmiñ yi setalee leen ko bis siwaaki socc fa innahu gémmiñ kat tariqul quran mooy yoonu alquran te ndax ci lañ koy jàngee kon ku bëgg am tiyaaba del soccu di jàng alquran wa qaala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi seen neen rahimallahu mutaxallin yàlla na yërëm ñii nga xam ne ñii secretu waaw mooy xaw ma kirdan la waaw ñii secretu yàlla na yàlla yërëm ñii secretu min ummati ci sama xeet fil wudu ci njàpp wata ame ak bu ñu lekkee ba pare wallahi ndeysaan wa qaala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne laa tuxallilu waaye bu leen secretoo nag bil aasi ci bant yi ay façon garab la wa rayhaani ak garab bi wal qasa bi ak ñamb suukar maanaam bant yi génn ci yi ñuy xolli ci ñambi suukar ñett yi daal fa innahu yii yurisu ku leen di secreto yurisul aklata daf lay indil nga bëri lekk te bëri lekk baaxut wa qaala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne salaatu bi siwaak julli boo xam ne dangaa socc xayrun moo gën min 70 salaatan juróom-ñaar fukki julli bi xayri siwaak te fekk socc woo wa qaala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nee na maa zaala jibril yuusiini bi siwaak jibril musta ñëw si man lu dul dama dénk naay socc xataa xasiitu ba ma ragal an yadara an asnaani bés dama ragal sama bëñi daanu sax wa qaala sallallahu alayhi wa sallam nee na umirtu bi siwaak digal nañ mën naa socc xataa xiftu ba ma ragal asnaani sama bëñ dama yaakaar sama bëñ dana buddeeku ndax socc kon nañuy soccu mbokk jullit yi yal nañ si yàlla jàppale socc baax na lool baax na da nga si am ngërëme yàlla yal na yàlla may dégg topp soo jàmm